auzubillahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. ginnaaw benn sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waay mën a nekk ñëw lay jaar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér gu yaram xéwal gi yaatu defar àddina ak àllaaxira rawatina yéen ñi appane ci Daaru Salaam si baaw ñëw leen ziar baax a baax di wax ne Daaru Salaam si baaw dana seet bu la seetale wax la sarax wala wax la sa càngaay foo maa dem defe ji foo nga dem defe ji ma te dañ leen andil jubale lii day jubale kër daal buñ amee coow wala muy rëng-rëngi ñu ñàkk a jubali ko yow mi borom kër gi bindal lii salaamun xawlan min rabbin rahimin salaamun xawlan min rabbin rahimin juróom-ñaari yoon nga ko bind nag boo ko bindee nga def ko saafara boole ko ca ñam wani lekk fexe waa kër gépp naan ci wala ñu lekk ci nga def ko ci lu ñu topp nga ñu lekk ci kàttu suñ borom kër ga ñëpp dinañ juboo salaamun xawlan min rabbin rahimin moom ngay bind juróom-ñaari yoon boo ko bindee juróom-ñaari yoon nga def ko saafara def ko ci lu ñuy naan fekk waa kër képp ku ci naan rek dina jubóo ak morom ji wala nga def ko ci lu ñuy togg ñu lekk ci ñoom ñëpp ci kàttu suñu borom ñoom ñëpp dana jubóo. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.